li itam de taxu ko jafe te itam baax na lool mu ne boo dee xool al ahkaamu nabawiya dañ fa nekk li ne yonent bi nee na koo xam ne booy lewiku da ngay njëkke sa baaraamu dëy teg ca sa baaraamu diggutu teg ca sa baaraamu sangaleeñ door caa teg nag baaraamu sànnikaay mujje bi ñuy wax ndombur ndombur mooy baaraam bi sës ci baaraamu sangaleeñ kuy lewi ko te tegalee ko noonu doo wànnin mukk loolu nag kon moom it lu jàppandi la lu mat di def la daa am kenn ci saxaaba yi ku jàmbatu yonent bi ay bëtam mu ne ko demal xool alquran ndax man ci saa bopp man yonent bi dama jàmbatoon yàlla saa boroom sama ñaari bët ñi mu ne ma xoolal ab kaamil mel ni loolaa koy faj ba tey mi ngi toll rek ci lu ñuy faje ay bët ak luy tax bët yi leer mu ne net leen nañ ci wali wu siiw ca réew yi Inde mu ne boo indee sa ñaari baaraam yi day ba ñu jegee nga jàng fa kashafna xanka ghita aka fa basaruka al yawma hadidun juróom-ñaari yoon te yoon wu ne nga julli ci yonante bi bala ngaa tàmbali weneen su juróom-ñaari yoon yi matee nga tifli ko ci weyi say baaraami day xam nga andi woon nga ñaari baaraami day ba ñu jegee kon seeni we itam jegee na léegi nag boo jàngee li juróom-ñaari yoon da nga koy tifli ci weyi ñaari baaraami day yi ba noppi nag daal jël sawe yooyu raay ko ci sa ñaari bët wali woowu nee na ku def loolu yàlla may la bët yu leer te lu ca nekkoon ci wér bi yàlla dindi ko